maître El Hadji Diouf bokk ci avocat mu ngi nii gannaaw bu ñu waxee renvoyé nañu procès moom nag mu ngi fas yéene addu si micro taskatu xibaar pour ñëw ci renvoi boobu noonu. Cameraman yi seere côté boobu ma seere côté organise déjà yow bàyyi ko non mais soy no eso yara uko jaho mon ami waaw mais jóge sama kanam yara jóge sama kanam am leen micro yi oh ko yaade da ngay toog nag micro yi moom yi gaay o toog leen xaaral bu ñu toog leen ba pare maître on y va ok wàcc leen seen loxo un peu wàcc leen micro yi wàccee leen micro yi micro yi na wàcc micro yi dugalal ma bone xaaral seen bone yi di wàcc dugalal ma seen bone yi moo gën saa dugalal ma bone yi dugalal ma bone yi di wàcc dugalal ma bone yi dugalal ma bone 7TV bi mais ñoom lañ def daan c'est pas bon wàccee ma caméra yi voilà ici Moussa Diallo des 221 dañuy daal di rek taataan ki nga xamante ni moom wal fu seen bone may leen caméra yi yu mën a jël wàccee leen micro yi caméra yi dañu mën a jël wàccee leen micro yi nee na baax nañ nee na baax man damay toog xaaral rek il faut ñu toog ba rek boo toogee te ñoom tooguñu après balaa ngeen commencé 5 4 3 2 0 donc la chambre criminelle wàccee leen micro yi soo duma wax jarul ngeen di kii boo di fay mu gën leen seen biir quand même la biir wàccee leen micro yi may ci xam nga maître yëpp waxoon naa la ko ñii dañoo dëgër bopp tant que wàccu ko duma wax boo ma bàyyi woon dinañ ko organiser fii laay taxaw mais man tere mo ñëw organiser waaw baax na bii na wàcc rouge bi na wàcc borom kap bi wàccal tuuti donc la chambre criminelle du tribunal de grande instance de Dakar vient de renvoyer l'affaire de viol Ousmane Sonko contre Adji Raby Sarr. Un renvoi d'office prononcé par le président de la chambre criminelle qui a fixé la date de la prochaine audience ce sera le mardi 23 mai, donc à 8h. Mais vous aurez constaté que l'accusé principal, M. Ousmane Sonko,
ne s'est pas présenté, comme il l'avait d'ailleurs déclaré. Ce n'est point une surprise pour nous. Nous, de la partie civile, défenseurs de la jeune dame Adji Sarr, nous sommes venus pour plaider. Parce que nous n'avons absolument rien à nous reprocher. Parce que la partie civile est prête. Parce que Adji Sarr, comme vous l'avez vu aujourd'hui, est prête à en découdre avec Ousmane Sonko devant la chambre criminelle. Mais quelle est la cause du renvoi? C'est un renvoi d'office. Donc, c'est pour une audience spéciale qui sera tenue ici le mardi prochain. On a vu la réaction de Maître Moussa également qui a dit que problème de délai. Qu'en pensez-vous? Vous savez, les arguments des avocats ne m'intéressent pas ici. Ce qui m'intéresse, c'est la décision souveraine du président de la chambre criminelle qui n'a pas écouté ces arguments, les arguments de l'autre camp, et de façon souveraine, usant de son impérium, les juges a renvoyé l'affaire au 23 mai, le mardi prochain, en audience spéciale. li ma leen mën a wax mooy loolu xaw ma ci dara loolu président moo ci xam dara man du ma président bi dama ni chambre criminelle bu tribunal grande instance bu Dakar nee na atte bi waroon jàll tey diggante Adji Sarr suma cliente ak Ousmane Sonko dàq na ko ba talaata bii di ñëw audience spéciale nga xam ne moom kenn rek lañ fay atte muy le 23 mardi prochain talaata bii di ñëw ñu war a jàkkaarloo waat tey xam ngeen ne amoon na juróom-ñeent atte yoo doon am 9 affaires mais bii di ñëw benn lay nekk muy audience spéciale nga xam ni Ousmane Sonko daa war a taxaw Adji Sarr taxaw Ndeye Khady Ndiaye taxaw seen avocat taxaw ku mën sa morom duma yéen ñëpp journalistes yi ngeen toog di seetaan sénégalais yi di déglu xam fan dëgg gi féetee waaye liñ seetlu tey mooy am na ko daw bëre bi ku ñuy wax Ousmane Sonko nee na moom du ñëw xëy na moo tax mu xam lu tax du ñëw ndax dafa fa ne fi mbax na nekkee benn ku dee da nga am say preuve wala say jumtukaay yoo war a indi ba tax ki atte xam ni yow liñ la waxal amul da ngay yàkkamtee ñëw waxoon na ko sax moom waaye tey ji li gis mooy Adji Sarr moo yàkkamti ah ka demoon daa yàkkamti ne tey moom daw na kii ñëw gis ngeen ko tey yéen jëpp journaliste yi mu nekk en forme pare pour wax affaire bi ni mu demee fi mu jaar lu waral lii yëpp xam nga Olof Njaay mu ne ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a neex ku neex ngay balballu wax lu la neex avant làmb ja waaye bisa làmb ja yow rek yaay toog ca arène ba ca digg géew ba war a bëri nag waaye tey am na ku daw tey mooy ñëwoon nañu loolu attekat bi moo koy géré xam nga la géré Moussa nee na Adji Sarr mi nga xam ni nee na dañ koo tooñ ti ba pare pour wane li tax ñu tooñ ko waaye kib ni daf koo tooñ anamu est-ce que mu ngi dund est-ce que dafa nalaw waaye dafa daw Maître Moussa nee na page yi dafa bëri 71 pages déjà ak délai bi ñu leen may waaw li ñu leen may bëriwul 400 comment wax nga gisee loolu lan nee na dafa wax ci document dafa bëri du doy ak yooyu noonu waaw xam ngeen ni dossier criminel kenn du koy flagrant délit ndax dañu bëgg di gëstuwaat bii mën na ñaari at ak genn wàll depuis mars 2021 nga am avocat parce que amuñ droit enquête la instruction juge d'instruction amul droit oo nit te amul avocat boo amul avocat gouvernement bi moo koy fayal avocat ndax dafa garaaw liñ ko jiiñ dafa war a am avocat waaw avocat yooyu ñaari at ak genn wàll ñoo taxaw ci kër tribunal bi naan 8 jours dafa sori dañu bëgg ñu mel ñu délai yu gën a bëri ndax affaire bi daa bëri ay këyit daa bëri ay këyit président bi renvoyé na ko ba pare ñoom ñu nañ ci yokk
nañ yokk 8 jours yi ma ne waaw ñaari at ak genn wàll nga nekk ci dossier ci la ñu yokkaat ci ay bis pour nga gën a xoolaat yow ko yab yow koy déglu nga ni yéen Adji Sarr bi ngeen gis tey ak jaagar-jaagaram ak ni ma kontaanee ànd ak avocat bi ngeen xam nga ne ragal kenn de xam ngeen ni ki ko dar ki ko wër ak moom ci boppam am na fulle am na fayda xam na li muy wax ñeme na li muy wax waaw ma ni ki ñemewul kay laajal ko moom ndax moom moo xëy na moo mënul ñëw waaye ki ñëw kay nag ki ñëwul kay ngay laaj ndax moom lu ko dal ba ñëwul ndax ñeme na dafa feebar daf dana retenir devant El Hadji Diouf waaye bu leen di avocat bu leen di Adji Sarr moom ndax mën na taxaw ci kanamu tribunal bi Adji Sarr pare na démb tey soog a ñëw kii daw Adji Sarr de ma ne kii daw ay xel du Adji Sarr de kon kooku mën na défendre boppam kooku xam na li muy wax kanamu Sénégal yëpp kii daw ñëpp gis ko xam nañ ko le 23 bu Ousmane Sonko teewul nag loolu laaj ko tribunal bi moom mooy dogal. d'accord. intéressé wuñu